wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki julit yi bokki taalibe yi rawatina bokki yi dëkkee Touba ak li ko wër rawatina nag ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci daayira Nooru Daarayni Touba ci kanam bokk yi ñëwaat nañ fii ci kër Serigne Touba Xaadim Rasoul gi nekk ci Daarul Marnaan ginnaaw boo xamante ne bii ànd nañ ak Serigne Habibullahi ibnu Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñ ji mu demoon ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yëkkatiwaat limu garab yu baree bari tegaat ko ci loxoom nam ko ci tege woon daaw ak daaw jéeg garab yooyu nag bàyyi ko ci sëñ Abdoulaye Sow président chambre de commerce bu Dakar. mu ñëm nag ci wàllu luy tax dëkkub Touba bi mën a verte loolu nag taxawaay bu am solo la laaj ci Touba ci kanam mbokk yi bu ngeen xamee route nationale bi nga xam ne moo jógee Touba jëm Mbacké su ngeen fi jaaree da ngeen fi fekk ay cocotiers yoo xamante ne bii xam ngeen ne liggéey bi liggéeyu farlu la laaj waaye bëgg nañ dëkk bi melo nuroo nag na ko sëñ Touba ñaane woon wàccal bihi daariyakal madina barakatan wa kahbatal maskuna loolu moo tax ñu toogaat fii réceptionné waat limub garab yoo xam ne ñu ngi toog ak Serigne Abdoul Fatah Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñi Touba ci kanam ci ndigalul kilifa yi mu dendoo ak Serigne Abibou fas ñoo ne dikkal ci ki indi garab yi ak lim bi ak fi ñu ko jëmee. ni nga ko waxee tey jii ñu daje fii ngir jotati ay garab yu bàyyi ko ci Serigne Abdoulaye Sow mi nga xam ne mooy président chambre de commerce bu Dakar nekk tamit président union des forestiers du Sénégal mu joxoon ñu ci jamono juróomi junniy garabi xay yoo xam ne da koo jaarale woon ci Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal loolu te wéral ko Serigne Mountakha joxaat ko Touba ca kanam yàlla dogal garab yooyee waa Touba ca kanam ci ndigalu kilifa yi ñu séddale woon ko ci dëkk bi séddale woon ko ci penc yi joxoon ko kilifa yi. am ci yoo xam ne mi ngi woon ci biir dëkk bi am ci yoo xam ne génne woon nañ ko dëkk bi am ci yoo xam ne yàlla dogaloon nañ mucc nañ ba fi mu ne ñu ngi dund waaye am ci yu bari yoo xam ne xëy na demewul nañ ko bëggee woon bi yoon nag mu dikkaat joxaat Touba ca kanam jaarewaat ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha luy tolloog 3 junni ak téeméer mu am ay garabi xay am ay garabi taba amit garabi mango di liggéey bu am solo boo xam ne day ñëwaat fekk si waat liggéey bu am solo bi nga xam ne Touba ca kanam mi ngi koy def ci garab ci jaaree ko ci commission mooy kuréel gi nga xam ne moo nekk ci biir Touba ca kanam di taxawu lépp lu jëm ci wàllu kéew mi te mooy environnement te sëñ Moustapha Amar jiite ko ànd ko ak Cheikh Kane ak Baye Cheikh Cissé ak ñañu ko àndal ñëpp ñuy def liggéey bu am solo ci wet googu ni ki nga xam ne Touba ca kanam ci wet yëpp ci li nga xam ne dëkk bi soxla na ko di ci yëngu. garab moom moog doomu aadama la suñu borom boole mënuñoo taqalikoo kon dundu doomu aadama lu mu gën a ñoŋ mi ngi aju ci bu garab gënee bari kon noo ngi sant bu baax a baax ci ndigalu Serigne Abibou mii nga xam ne moom it danañ sàkku ci moom mu yëkkati ay kàddu jëmee ko ci Serigne Abdoulaye Sow ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne ci moom la jaare tam moom Serigne Mountakha mu soññee bu baax a baax ci garab yi ñu taxawu ko ndax li ñu fas yéene sax ci garab yii nii mooy tàmbali ci liggéeyu ñaari tali yi jógee Ngaabu jëm si ci biir dëkk bi ba wàccee ci autoroute à péage bi ñu mën a jëmbat foofu garab yi ci anam goo xam ne danañ ko toppatoo nu raw ni ñu toppatoo woon kooku yi ñu def ci diggante Mbacké ak Touba. date bi nag ñu ngi ko fas yéene jàpp le 21 août bi ñu nekk nii ndax weeru août moom ñaare weeru jëmbat garab lay doon ndax dafay nekk ci digg nawet te ku wax nawet wax garab. sëriñ bi moo joxe ndigal ne nañ ko fi teewul sil teewul ko fi te gàttandu ko garab ku ne xam ne Touba garab lay firi garab bu nekk àjjana la boo xam ne bànqaas bu ne daal tim àjjana juróom-ñetti àjjana yooyu Touba sëñ Touba kon datt baa ngi fi Touba kon dañuy wax ne sëñ bi joxe ndigal na kenn ku nekk daaw ji waxoon na ko te murit dafa benn ndigal bi nga ko xasee wax rek daa nga jël bamtuwaat te waxoon ne kenn ku ne def ñaari garab kër nga ñaari néew wala ñetti garab loolu mu joxoon fi 3 junni xëy mooy sëñ Abdoulaye Sow ñu koy sant bu baax di gërëm moom mi nga xamee ni liggéey bi ko jaar ci sëñ Mountakha ci saa si woon ba tey jii bi ñëw rek war nañu léegi ci sëñ bi war nañu di fàttali bu baax ndax ñëw yi fi ñëw na wala ñëwut mel na liggéey bu ko ñor lool nag kon maa ngi soññ sama bopp di soññ sama bokk taalib yëpp rawatina waa Touba ci kanam ñi nga xam ñoo yor environnement suñu Moustapha Amar du fata nga jox ko ndigal loolu mu jotli ko ñi ko war a def yëpp may woo sama bokki Baye Fall yi nga xam ne ñoom naka jekk lu ma si jóg ànd nañ ci ak ñoom naka Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima moo goroon Touba bi ñu gor Touba moo ko njëkk gor si woon kon nag bu ñu samp garab bi te moom kenn moo ko ci njiitu ndax yoon bii nga xam ne mooy deux voies yi nga xam moo jógee Mbacké jëm si Touba ñoo ma ko àndoon ci benn bis yaa bis garab junni garab ñu ko def tey jii nag Abdoulaye Sow ñu ngi ko Alaaji Abdoulaye Sow ñu ngi ko sant wax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla garab yi nii ma ko indee yàlla na ko yàlla yokk ci aw fanam yokk ko ci wërsëgam yokk ci wéram indi na fi 3 junni garab ak téeméer indi na garab gu tumaranke yoo xam ne ñu bari xamuñ ko wala bu ñu ko xamante bëriwut muy gu ñu wax taba buñ ko boo greffé mu nekk goro kon dafa lu am loo xam ne lu am solo la
kon ñuy woote bis boobu jàpp nañ ko la ñaar fukki fan benn ci weer août bii ngir bëgg ñëpp ñu jàpp lañu ci liggéey bi fu waay ma nekk tim te am sa garab bopp sa koñ tim ñaan la nga jëmbal bisu keroog nga tàmbal ko jëmbal ko ne bisu njëmbat la xam bisu njëmbat te maa ñaan ci wàllu Seex Xaadim ku jëmbatu garab yàlla sa garab ci àjjana ñu ñaan ci wàllu Seex Xaadim kenn ku jëmbatu garab yàlla nga toog ndax dañuy wax ne nit ki buy jëmbat garab bu mu xool ne moom dafa dama toog nay xool ay sëtaatam ndax bokk na ci li nga xam ne ëllëg si biir nit ki dana fekk ci ba mbaamee ku jëmbat garab nit ki jariñu garab gu ñuy togg la boo xam ne naaj wu tàng la wala garab gu ñuy jëfandikoo ci di ko ñoom la kon ku jëmbat garab da nga xam ne am na solo fii ak fu ñu jëm kon maa ngi ko soñ sama bopp di ko soñ ñëpp bu bis baa la le 21 ñaan naa murid yëpp daal rawatina waa Touba même waa Sénégal sax fu murid nekk rek ci àdduna si rek fu julli nekk na sam ña nga jëmbat garab bisu keroo muy le 21 boobu ñu ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ci barke Muharram bi nga xam ne weer la weeru yiw la weeru kii la ñu tàmm ko ci bismillaahi rahmaani rahiim àgg ci alhamdulillahi rabbil aalamiin ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di sant woo sëñ Amdi Modou Menda mi nga xam ne mooy xalifa général di Baye Fall waaye di ko jaare ci waa kër sëñ Modou Amin Fall mi nga xam ne ñoom ñoo ko daan jottali foofu muy sëñ Moussa Mbar mu jottali ko sëñ Fallou Fall mu jottali ko sëñ Cheikh Ndiaye Meng mu jottali ko sëñ Amdi Moussa Fall ñu war ci waaye ñu woo taalibe bi Sëñ Tuubaa Seex Sëñ Tuubaa yi fu da nga Sëñ Tuubaa nekk rek ñoom dañ ne ku war mburu tudd dëkk moo tax ñu tudd Baye Fall yi waaye Baye Fall yi ñooñu ñëpp ay Baye Fall lañ ndax Baye Fall ku def ndigal rek Baye Fall lañ waaye nag liggéey bi daal ma xamal ne murid yëpp daal sëñ bi ñor na ko lool ay bis gi ñëpp yoon wane mi ko ci ñu di ma soññ ba xam fu mu toll kon nag loolu bu amee ñu ngi ko tàmbalee ci commune bi nga xam ne ñoo yor commune bi muy Abdou Lahad Ka ak ñu ànd ñëpp ak bépp kuréel bi nekk rek Xudaamul Xadiim ak Safina su amaan ak bépp kuréel bi nekk rek Hizbut Tarqiyyah ak Sofoore bi Touba yëpp rek fu murid nekk daal ak fu kuréel nekk daal am di liggéey Sëñ Tuubaa rek waa Touba Ca Kanam wala ne ndax ñëpp ci waa lañ bëgg bu jëm ci kanam kon nag Touba Ca Kanam day mel ne ma Carrefour bi nga xamee ne yoonu murid yëpp lañuy taxaw si ndax fu kuréel lu mu yëngu lu mu rëy daa bëgg Touba jëm ci kanam kon nag bu nga amee tawfeex ngeen seen kuréel bi tudd Touba Ca Kanam da nga xam ne yéen murid yëpp yéen leen ndey yéen seen ndey yéen seen baay yéen seen maam kon war nañ ñëpp kenn ku ci am pegg amut ñëpp bokk yëf yi waaw na kenn ko jàpp ne yow la ko Sëñ Tuubaa liggéey loolu acca murid waaw si leen baax ñu jëm tey waajal safar bi ak liggéey bi ba ñëw wajalilaayi maskani Tuubaa baat misras mi abijaayi xayri man abaat